Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Maa ngi nuyu ñëpp bokk taalibe yëpp bàyyiwuma kenn ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew ñi nekk Nigeria fu nekk maa ngi leen di nuyu. Man maay Ummuhani doomu yaabal xiis man maay taawam ak Baye Niass. Man fii laa dalee daara di fii laa jàngee alxuraan ci daara naar bi comme doomu Baye suma morom yëpp loolu rek Abdou ak Mahmoud Uli Rabbani ñoo ñu jàngal maa ngi dal ci Abdullahi Uli Rabbani ma tare alxuraan ci Ahmed Mahmoud Uli Rabbani. waaw photo boobu mooy keroog buñ taree alxuraan fii nii si néeg bi keroog lañ ko photo bi yàgg la de yaa faati du suñ mag rek suñ yaay la ku baax la moom rek la ñuy roy de waaw façon gàmmu boobu dafa am bis ñu toog foofu Okene suma yaay dañuy nettalil Baye daal Baye lu meloon di waxtaan ba mu paree nag suma rak ki ñu wax Ramatulaay ne Baye da wax suma yaay ne yaay lu ñu war a defal Baye sax pour ñu won na ko ñun sawar nañ ñun ñëpp noppi suma yaay ne ko comme lan mu ne ko baab de nañ màggal bés bu mu judd loolu kenn musuñ koo dégg ñu noppi bu ñëwee gàmm nag suma yaay xalaat ne xale bi lu mu wax xaar ma dem laaj sëriñ bi xalifa Alaaji Abdoulaye Niass suma yaay dem laaj sëriñ bi ne ko man di dafa am lu ma xalaat mu doon waxtaan ak xale yi waaye lii mooy seen xalaat lay ñaan digal est-ce que loolu mën nañ koo def Alaaji Abdoulaye may ko ndigal suma yaay musta def dara loo xam ne dafay ñëw ba fii laajte moo tax bu ñëwee laaj Alaaji Abdoulaye ne ko waaw may naa la ndigal demal commencé moo tax Nigeria yëpp suma yaay moo ko musa moo kii tàmbale gàmmu Baye fàtte naa at waaye xam naa ëpp na fanweer at de loolu yàgg na trop ñeenti fan lay am bés bu njëkk bi dañuy wër dëkk bi yëpp di sikkar wër dëkk bi yëpp àddina waa Okene yëpp gis taalibe Baye ñu teew parce que fu nekk la ñooy ñëw foofu teew soo ko defee nag suma yaay dafay ñëw génn ñëpp génn ñu wër dëkk bi sikkar ñëw ci kaw suma yaay gërëm leen ñaanal leen gannaaw bés àllarba la bés alxamis xale yi ñu tare alxuraan ñu ñëw mottali seen alxuraan ñu defal leen daal comme parti daal mu jeex waaw bés àjjuma waa Zawiya suma yaay bi ñoom dañuy def seen gàmm parce que waa Okene ñoom dañoo gëm affaire tëgg waaw bu ko defee ne suma yaay bàyyee leen bés boobu ñu def seen gàmm def seen tëgg fecc di wéy Baye bés samedi nag moom mooy kii gàmm gi Okene day ñoom li ñuy làkk mooy Ibra waaw waaye boo yoro Baye laa da la gën a jege
macha allah mënuma koo wax sax ma xam naa ne àddina bi yëpp ñi ngi gis gàmmu baay bi ku seetaan gàmmu baay rek dina xamoon Nigéria taalibe liñ fa mel ay milliards lañ xam nga ne Nigéria dëkk bu rëy rëy la am na kii Izala am na Qadiriya lu nekk am na fa waaye Tijaan yi ñoo fa gën a bëri nag taalibe baay macha allah. waaw boo okkee ne bi sax mu ngi jur kii économie bi mu ngi yokk foofu noonu seen côté foofu noonu sakantuma gàmmu baay bu mag bi parce que àddina bi yëpp ay ñëw foofu daanaka. boo gisee taxawaayu autorité yi nga xam ne moom gouvernement bi état bi nan la ñuy taxawee seen gàmmu yi ci ndimbal ndax ñu ngi góorgóorlu ci yéen leen jàppale ci ba gàmmu international bi waaw gouverneur bi dëkk buñ koy def buur yi gouverneur bi dina ci taxaw bu baax sax ak taalibe yi ñu am àll dinañ ci taxaw waaye bu okkee ne bi ñun ñi rek ñoo koy defal seen bopp ci tëb waaw waa Zawiya suma yaay rek ak ñun barke baay bi rek daal mooy doxal gàmmu googu nag wax dëgg yàlla. booy amee lancé jëmale ci ndaw ñi seen góorgóorlu parce que booy gis nañ ne ñu ngi dawal di dem réseaux sociaux ndax jotul seen dem ci réseaux sociaux yi si jàngale maa ngi si jàngee bañ see jot yoo xam ne comme yàq loolu si benn message si lancé en tant que kilifa boo xam ne gis nga ne ñu ci bëri ci say soxla sax nañ ci réseaux sociaux loolu leen wax. ma leen di wax daal booy daal nañ lu ñu bàyyi santale nañ ko def parce que foofu Nigéria moom lu ko yàq mooy daal am na waa Tijaan yoo xam ne dañuy julli waaye toujours man maa leen koy wax man xawma loolu fu ñu ko jëlee parce que ñun fii ñun gis nañ Baye di daal di julli doomi Baye di julli taali Baye mag yi di julli waaye am na ñoo xam ne dañuy julli toujours dama leen di wax ne nañ bàyyi loolu caaxaan la affaire Baye moom caaxaan bokk ci dëgg rek la bëgg yàlla ak yónnent bi liñ la wax nga def liñ la wax nga bàyyi jàng alquran julli or sunna yëpp nga topp ko loolu laa xam na te loolu lépp maa ngi koy digal xale yi. loolu sax ñu sa waaj mais li nga xam ne moom la am def na dëgg nit ñi topp loolu xale yi maanaam xale yi moom la xam. waaw man xale yi laa mën a waxal kay ñii ñëw ñi sakantuma ñuy jugee Nigéria di ñëw man xam nga ne foofu laa nekk man toujours dama leen wax ne bu ngeen ñëwee parce que am na ñoo xam ne dañuy ñëw fii rek pour seetaan ay affaires yoo xam ne du noonu buñ demee di yàq seen àddina ma ne leen da ngeen di ñëw bu ngeen ñëwee bàyyi leen seet loo xam ne du waru leen koo xool sax seen yoon nekku ci ñëw leen kaay leen julli ziyaara ñaan ñun fii luñ fi xam julli jàng alquran tey suñ laazimi tudd yàlla yan salaatul fatiha loolu laa leen di wax toujours parce que am na ñoo xam ne dañuy ñëw sax duñ taalibe Baay dañuy ñëw rek pour seetaan dem di wax leneen loo xam ne amul fi parce que ci fan yi rek am na ku ma doon laaj ne dafa dégg na Baay dafa am juróom-ñaar fukk ak juróom soxna kenn ku nekk am benn doom ma ne ko man de su ma néeg yaa ak ñu ma xam yëpp loolu man su ma néeg yaa rek ñun juróom lañ macha allah bon nag ñu ci des nag ma leen diggal parce que dañuy ñëw ci biir kër gi rek compter néeg te loolu matul loolu sax ci kër gi ma ne ko Baye yonent yàlla rek la roy loolu amut maa ngi nuyu ñëpp rek di ñaan ne yàlla nañ ko teewaat di ko teew ay at yu bëree bëri ci barke Baye Niass macha allah maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen wax ne man tamit bëgg naa leen trop da leen ma ñaanal toujours maa ngi leen di ñaanal
ñu ma xam ak ñu ma xamut am na ñu bëri at gis musuma leen a gis sax xanaa dañ may massage rek maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp yal na yàlla gudd seen fan yokk ñi ci bëgg baay yokk ite yi loolu rek laa leen ñaan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Good evening, everyone. All the Muslim Ummah, Tijaniya, and all the Muslim Ummah. All. My name is Ummuhani Ibrahim Niass, daughter of Seyda Bilqis Abdul Malik Okene. He asked me about my reading of Quran. Where did I read my Quran? I said here in Medina. This is where I read my Quran. I started with Abdullah ul Rabbani. I finished with Mahmud ul Rabbani. He asked me about a picture that I snapped with Yafat, our senior sister. When did I snap it with her? That was the day I finished my Quran, Alhamdulillah. It was in this house. She came to congratulate me and congratulate my mother, so we snapped that picture. Seyda Fati is not only our sister, she was a mother too, a friend, a very good woman, somebody that we all look up to. About Okene's Maulid, Sheikh Ibrahim Niass Maulid, he asked me about it, when did we start it and why did we start it? There is a day our mother was telling us a story about Sheikh Ibrahim, our father, and we were impressed so much that one of my sister, her name is Rahmatullah Ibrahim Niass, he asked my mother, why can't we celebrate it? What can we do to show our appreciation? We all kept quiet. Then she asked my mother, why can't we celebrate his birthday? So we have never heard of that kind of things. My mother kept quiet. And when she came to Medina, she came to our senior brother, Sheikh Abdullah Ibrahim Niass, our Khalifa, and asked permission because my mother has never done anything without asking permission from here in Medina. So when she asked Sheikh Abdullah kept quiet for some few minutes. Then he said, yes, I agree, I give you permission to do it. It's a good idea that even us, we have not think about it before. That's when we started our Maulid. About our Maulid, he's asking me who is sponsoring it. Is it the government? I said no. My mother have been doing it on her own for a long time, for many years. And the Talibans, they will come and give their hadiah, of course, but to handle it, she was handling it herself. After her pass away, we, her children, and the Zawiya, and the loved ones, we do it together. Yes. But last year, the governor of Kogi State helped us. We are grateful, Alhamdulillah. I advise the young to go and look for knowledge. Without knowledge, you will always go to the wrong path. We should look for knowledge to know our deen, to pray at the right time, do our read the Quran, and do the Salatul Fatih as many as we can. He said I should advise people that are coming here for Gamou all over the world, especially Nigeria. I always advise them to come and do the Maulid with clean heart and follow the footsteps of Sheikh Ibrahim Niass. Sheikh Ibrahim Niass is his parent. He's gone, but he's not gone. His sons, his muridis, the grandsons, we can see all
what they are doing, and it is the teaching exactly of Sheikh Ibrahim Niass. If you want to be good, you should follow their teachings. That's what I always tell Nigerian. I'm grateful for the love of the people all over the world, the love they have for me. Some have never even seen me. Some, they text me. Many of them, I could say 90% only see my pictures. I'm grateful. I love you all. I always pray for all the muridis of Sheikh Ibrahim Niass. And please, everybody should not forget about me in your prayers. I love you all so much. Alhamdulillah, ma'as salam.